salaamaaleykum sunu mbokk Sénégal TV ak sunu xaritu restaurant Le Toucouleur tey nag maa ngi am mbégte ñëwaat fii seen émission sunu togg comme ni ngeen ko xamee rek sunu togg leen taxu koo jug lu dul wan leen lépp loo xamante ne mooy plat wu africain kon bi passé ni ñu ko defee woon rek tey tamit ñu ñëw indiwaatal leen benn plat bu ñuy wax mbaxalu Saloum. dem nañ marché jënd nañ suñu yàpp ak leneen li nga xamante ne lépp moo ci war a dem nañ soxla tamit gerte bi mooy gerte noflaay bi. gerte bi nga xamante ne ni dañ ko dëbb ba pare dinañ soxla ñebbe dinañ soxla tamit fruits de mer keccax dinañ soxla tamit tomate fraîche dinañ soxla kaani salade dinañ soxla soble ak leneen li nga xamante ne ni mooy ay géej ak netetu ak yooyu noonu. woyal ma géej gi daal moo sàmb sunu ñoom maam xam naa lool géej maanu la woyal ma géej gi daal moo sàmb sunu ñoom yaay xam naa lool géej maanu la muy metti may jéema wuti diide la ca biir géej waaw jéem ko ji muy metti may jéema wuti diide ya la ca biir géej waaw jéem ko sin ma xamanu te gis waaye ràññee na laaye man dama doon muusal sama yàpp pour que mu gaaw ñor dafa naqaree ñoral ak biiru xar beeg yooyu noonu ma doon xaar mu kii mu muus après ma doo sa def diwlin bi ma si defee diwlin bi ma def si sama ñebbe ak yu sew yi siy dem ay tuufa beeg ñebbe beeg paañ beeg yooyu noonu day damay xaar kii bi dog def naa ci aussi tamit magie bi pour mu doore damay xaar mu dog après ma door a kii ma door a ñulub mais ñulub bu yem rek lay doon parce que gerte bi moo tax bu tooyee du baax ñulub bu yem rek te en plus gerte bi moo war a ëpp ceeb bi ndax ceeb bi su ëppee gerte bi goût bi mu war a am du ko am. woyal ma géej gi daal moo sàmb sunu ñoom maam xam naa lool géej maanu la woyal ma géej gi daal moo sàmb sunu ñoom yaay xam naa lool géej maanu la metti may jéema wuti diide la ca biir géej waaw jéem ko ji muy metti may jéema wuti diide ya la ca biir géej waaw jéem ko waaw comme kii naa ba pare dama sama nokkos bi ni ma ko dëbbee woon dama séparé kii bi parce que dafa am comme ni may dëbbee kaani beeg poobar bi ak netetu beeg soble kii bi mali bi ak keccax bi léegi dama ko wàññi jël leneen li def ci soble ak poivron bi ak tomate fraîche bi moom laay def nii ma xaar ba ci kanam bu ko defee bu kiiwee après ma door a sebetu tay léegi leneen li ma wàññi moom damay bàyyi bu ma tayee ba pare noonu bu ma sóoree ba def gerte bi après ma def ko ci kawam affaire bi daal di am nu mel.
kii naa ba pare maa tay sama ceeb ma tayee ba pare suur li ci def mu bareetul li ci amoon gënoon am solo yëpp dem na ci ba pare instant bi dama tay rek damay tay bàyyi mu suus ma daal di sóor woyal ma géej gi daal moo sàmb sunu ñoom maam xam naa lool géej maanu la woyal ma géej gi daal moo sàmb sunu ñoom yaay xam naa lool